الحمد لله وصلى أبدا على الذي بلنا الهدى بدا بوك جديدين بوك تلبي السلام عليكم ورحمة الله سي نغلو سيرن توبا سيرن منتخا بسيرو مكي خليف جنرال دي موريد يان فيا غلوتي اندك وير سي كليف تي فو مبولم خليف جنرال يي كوليكتيف دي جين كومونيكاتور تراديسيونيل ريليجيو دي سينيغال ادا خاسيدا سانيان باي ميدون فال اك مصطفى تيام نيو امبكتي دي يرلي غراند كونفرنس ريليجيوس بنوي امال اد موجب رن دي 3ييم اديسيون بي ني جاب كو سامدي نيار فكي فان اك نيت تيويرو مارس 2024 لي كدال لي 10 سي صوبا ci Grand Théâtre bu Dakar parrain d'honneur bi directeur général Abdul Aziz Samb mo Aladji Dam Yagge talibé Serigne Sidi Ahmed Sidaba marraine d'honneur yi soxna Mominatou Kébé talibé Serigne Salou Mbacké Khadim Rassoul di sen yaayu bop ak soxna Anta Babacar Ngom jitu parti ARC invité d'honneur Serigne Ahmed Mbacké Inzaghi Cheikh Mbakélo mo Aladji Mustapha Cisselo ci patronage Serigne Bassirou Mbacké Khadim Aouba Serigne Salou Mbacké mom Serigne Mbacké soxnalo Serigne Mam Cheikh Mbacké Ayes Serigne Sadir Mbacké mon Serigne Dame Atta Serigne Mamour Mbacké Abibou le marabout social Serigne Abdul Karim Mbacké PDG Huil Binta Serigne Cissé mou Serigne Babacar Sy Serigne Makhtar Tian Melakh Nassirou Sek PDG Moudir Business Company Mustapha Ba ministre des Finances et du Budget Doura Baldé directeur général l'ONAS ministre Doudouka président Birima Mangara ministre Mustapha Diop Bouroum Louga ministre Samia Sar Mohamed Yaye Rahma Moumour Diakhel Alhadi Alassane Bey Griot VIP Dissène Magoubop Pape Biran Djeng, DG Dorogey, DG Abib Biaye Borom Abidjan, Abdoulaye Seniko, DG Adama Bey, Khadim Gom, Moucheikh Bedjotoun, Alhadji Mbaye Niebe, Papa Modou Fall, directeur de l'emploi, Oumar Bao Junior, Cheikh Papi Gueye Borom Kaolack, Mamadou Sek Talibé Cheikh, Mam Baye Sek Medina Baye, DG Eliman Lam, Cheikh Souley Diagne, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, Serno Diop Kons Maikep, Mansour Ndaw, Cheikh Samba Khaya, Mousserine Cyril Makhtar, Mor Gueye Sopnabi, Dembaka PDG Deka Oil, Sokhna Bali Muntaha, Borom Fondation Mam Djara, Sokhna Nabou Mbacké, Mom Serigne Abdoul Fatah Mbacké, Sokhna Astou Mbacké, Gaïde Fatma, Maître Nafis Toudiop Notaire, Sokhna Mbok Mbacké, Mou Serigne Mbacké Sokhna Lo, Madame Mbacké Sokhna Fatou Bintoupoui, Sokhna Oumimbaye Djili, Sokhna Famandjaye, Sokhna Matilo Gaïdel, Sokhna Bali Djakhate, Adja Diallo Boudjopsi, Magui Chanel, Khadi Nyang DG Inter Negos, Sara Sow Mou Eliman Lam, Amissa Mbacké, Mam Betty Ndiaye Betty Traiteur, Sokhna Wali Kebe, Madame Mbacké, Ney Maguette Choun, Mam Marem Gueye, Dia Sen, Ak Bintou Diop, Mon Cher Tidiane Baye. Nous disons rendre hommage Serigne Mamour Mbacké Falilou, Serigne Abdourahmane Fall Tilala, Ak Alhadji Ousmane Baye. Bes Bangok, 3ème édition, grande conférence religieuse du collectif des jeunes communicateurs traditionnels religieux du Wote, du Grand Théâtre, samedi, Nyar Foukifan Agnette Tué Romance 2024, Tembi, Paix et Union des Cœurs, pour un développement harmonieux. Didiam, Ak Djoubale Kholi, Giriok Kote Goussak, dak ci rewmi conférencier ye di borom xam xam yi rañi ko lol ci rewmi serigne salou samb ak oustaz modou fall ni diko yegal mbokk julit yeb bolem keur diine yi bolem kilifa diine yi bolem talibe yi kilifa ade yi autorite yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa turrahin wa kalam.